bëri pexeek tànk bu gudd ak barke xooleek alal du tee ñu xëy la tàgge xam-xam bu rëy ci yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaa. bismillahi rahmani rahim. asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Axirou Zaman dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axirou Zaman di ndokkeel ñépp ci weer wu tedd wu màgg wu sell wii nu dugg di weeru gane àdduna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tabaarakallahu ku nekk sa bis yonent bee ayee ku nekk sa bis yonent bee ayee sallallahu alayhi wa sallam. ñu bari rek luñ koy jox ay cadeau ci di julli ci moom. émission daayira bi weesu fa Seneweb ca loolu lañ doon waxtaan muy di baril di julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ngëneel yi ci nekk. ñu koy baril di ko jox hadiya. xam ne lu ñu ko jox benn rek sunu borom jox nu ko fukk, lu ñu ko jox fukk sunu borom jox nu ko téeméer, lu ñu ko jox téeméer sunu borom jox nu ko junni. loo ko jox ca na nga toll sunu borom na mu toll noonu la lay fay sallallahu alayhi wa sallam. yàlla ñu ko yàlla fayal. di ndokkeel ñëpp tabaarakallahu, rawatina soppeem yi nga xam ne bu weer wi teroo rek ñu bég seen xol yi féex ngir yàlla ak rek yonent bi daa bokk ci ñoom sallallahu alayhi wa sallam. ñu ci ndokkeel soppeem yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ci biir réew ak ñi ci biti réew. nu baaxoo nag su weer wi teroo bokk na ci li ñuy faral di amal ci Axirou Zaman bi, ñu tànn lenn ci mbindum Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu waxtaane ko ni nu ko defee woon ci màggal gi ak mbindum Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. noonu lañ koy defee tamit ci weeru gàmmu ak mbindum Cheikhul Hadji Malick. ndax gàmmu ci Sénégal du Cheikhul Hadji Malick ko njëkk a def, du it moo ko mujjee def, waaye nag ku tudd gàmmu ci Sénégal sa xel dem Tiwaawan, sa xel dem ci Cheikhul Hadji Malick. loolu cërëma. inna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha wallahu dul fadlil azim. ngëneel moom ci loxo suñu borom la nekk, moo koy jox ku ko soob tabaarakallah. loolu nag ngëneelu Cheikhul Hadji Malick la ci Sénégal. njëkku fee gàmmu mujjeewu fee gàmmu, waaye fu ñu tuddee gàmmu xel yi dem ci moom. yàlla ñu ko yàlla fayal yiw. ni nu baaxoo nag di ko di defee mooy dañuy jël ci mbindum mag loo xam ne du ko aju ca mag moom rek lay jëriñ, waaye képp ku gëm yàlla gëm yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy jël ci mbind mag moomu dana la jëriñ. tey la ñuy jël ci mbindum Cheikhul Hadji Malick mooy yi doge ci yàlla, mbir yoo xam ne nii boo ko defee soo amoon connexion ak sa borom déconnecté nga. loolu mën naa xam. jaam bi mu waxee ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, am na connexion digganteem ak boromam. am na jëf yoo xam ne nag bu ko defee connexion bi day coupé. Cheikhul Hadji Malick nag loolu lay jàngale ci téereem bii di Fakihatu Tulaab wala Jaamiul Maram. ñaari tur yooyu la téere bi am, Fakihatu Tulaab wala Jaamiul Maram. fooy teefu taalibe bi wut yàlla wala li dajale mboolem li nga doon sàkku, noonu la tuddee téere bi. ci biir téere bi daf ci am diggante boo xam ni dafa wax ci liy wowal xol, jëlee ko ci mbindum Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu anhu, liy wowal xol. bi mu limee yooyu ba mu jeex daf ne fal natba anha ma atal ibrizu an qutbihi alladi lahu tabrizu. gannaaw bi ma limee lii nag naa ci toftal loo xam ne
maa ngi ko jëlee ca Ibris ibnul Mubarak dajale waxu sëriñam di Cheikh Abdul Aziz Dabakh loola mu dajale mu tuddee ko al Ibris ca téere boobu di Ibris laay dem am lu ma leen ci tibbal am lu ma leen ci tibbal am lu ma leen ci jukkil ca téere boobu am lu ma leen ci jukkil xam ngeen ne Ibris ki ko taalif wala kiñ fa dajale ay waxam di Cheikh Abdul Aziz Dabakh ma nga ca Maroc fa la faatoo Cheikhul Hadji Abdul Aziz Dabakh mii ñu doon fàttaliku barki démb boo njaay ci la 14 septembre bi weesu kooku la ko Cheikhul Hadji Malick tuddee maanaam kii ñuy bëgg a wax waxam Cheikhul Hadji Malick jukki ay waxam woy ko maanaam wax ji daf ko jëlee ci téere nitu yàlla boobu noonu leen dugal ko ci téereem bi ngir xëcc ko mu jege ndax dañuy faral di def lu mel noonu mag ñi ci seen bind day am ko bindoon lu jiitu lu yàgg ñu dem jëli lu am njëriñ loola mu bindoon indil ko seen njaboot ak mboolem jullit ñi Cheikhul Hadji Malick nag nitu yàlla boobu dafa liir rek téereem gis cër bi ko yàlla defal ndax koo xam ne ci sabisma rabbikal a'la nga yem ci njàng di firi alquranul karim hadis buñ la wax nga xam ndax wér na am wérul loolu la yàlla jagleloon Cheikh Abdul Aziz Dabakh Cheikhul Hadji Malick bi mu jotee téere bi di ko yër ñu ne ko soxna Safiyatu am na gan mu ne gan gi lu mu doon ñu ne ko góor la ci la ne jomb naa jël tur wi di ko jox keneen ku dul borom téere bii muy yër téere Ibris téere bu am solo la waaw ku ko amutoon jéem ko am nga yër ko man am naa ko bu yàgg yër naa ko ba mu jeex waaye bari na njëriñ lool am naa ko bu yàgg yër naa ko ba mu jeex waaye bari na njëriñ dalay gàgganti ci yu bare bari nga yëg ne rek kiy wax ma nga rootee ci xadaratul ilaahiya Cheikh Abdul Aziz Dabakh dem naa Maroc ba fañ ko denc Alaaji Abdu mii ñu naan Dabakh ñu bari yaakaar ne baax gee tax ñu naan Dabakh kañ ko tuddee moom lañ ñu dàkkantele Dabakh ci langue arab mooy wullikatu der loolu la Dabakh di firi téereem boobu nag di Ibris yu bari la ci jàngale ca biir yooyu daf ca am benn diggante boo xam ne yii dogaate ci yàlla lay wax mbir yi ku ko def da ngay dog ci yàlla ah gaa ñi nañ déglu Cheikh Mor tey bu émission bi jeexee dana bari ñu duggaat seen ruq ku mel ne man ni ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah yëguñu woon ne dog nañu bu yàgg fekk dog nañu bu yàgg munqati'an an il ilahi al abdu bi fi'lihi wa lil ilahi al hamdu munqati'an yiy doge yi nga xam ne day dog al abdu jaam bi an il ilahi walis yàlla bi fi'lihi ci jëf yooya walil ilaahi aji nekk la di ñeel buur yàlla alhamdu cant bi ci njëkk hadiyatun tawassulun li saalihi li gayri wajhi rabbi daaka saalihi ñaar yi boo ci def dog nga ci yàlla dem ci sëriñ wala nitu yàlla làmb sa poos ne danga koy jox lu tudd hadiya te jëmmi yàlla ji taxul hadiya bi nga koy jox ñu baal ñu ci baat bu xoddoos bi jëmmu yàlla ji taxul waaye dafa am benn intérêt bu tax nga koy jox hadiya bi da nga bëgg ëllëg boo defee njubali sëriñ bi defal la intervention wala mu ràññee la wala nàngam loolu boo koy jox hadiya bi rek di dog ci yàlla nitu yàlla bi li nga koy jox danga ko war a jox ngir yàlla mi ko def muy nitu yàlla waaye waroo ko jox ngir di ci ut dara soo ko defee rek yàlla génn déconnecté nga bokkatoo wala ngay def tawassul ci nitu yàlla boobu ni ñaan ne yàlla may ma nangam ci barke nit waliyu saa ngam te jëmmi yàlla ji taxul nga yaakaar ne waliyu boobu moo am dara lu muy joxe lu ko yàlla joxul soo koy def dog nga ci yàlla
booy tawasul ci nitu yàlla bi teg na nitu yàlla bi dafa am lu ko yàlla joxul moom dafa am benn pouvoir wala benn cër bu mu am boo xam ne yàlla jox ko dog nga ci yàlla. da ngay tawasul ci yenent bi tawasul ci nitu yàlla bi ngir yenent bi li mu am yàllaa ko jox nitu yàlla bi li mu am yàllaa ko jox jëmmi yàlla subhaanahu wa taala ngay jiital ci ñaan yàlla ci barke wali yu boobu noonu le lu ko mooy rek dog nga ci yàlla. beneen a ngi de ka zawri man alayhi daynu fardi walam yakun yuhimmuhu an yaqdi bii nag mooy dog ñu bari léegi. ka zawri man naka ziyaare ki nga xam ne alayhi war na ko daynu fardi boru farata walam yakun te nekkul yuhimmuhu di ko yitteel an yaqdi pour mu fay ko. soo jugee dem Tiwaawan wala nga dem Tuuba wala Njaasaan wala Canaba wala Yoof wala foo mënti dem ni da ngay ziyaare nitu yàlla ya tëdd foofa te yow mii dem di ziyaare ji nitu yàlla booba yor nga boru farata boo ameel yàlla te fas yéene woo koo fay booy yegg Tuuba di dog ci yàlla booy yegg Tiwaawan di dog ci yàlla booy yegg Njaasaan di dog ci yàlla yàlla génn na ci yow. lan moo tax ngay dem di ziyaare ji Tuuba ak Tiwaawan ak Njaasaan ak Canaba mais dafa am nitu yàlla bu fa nekk bu liggéeyal yàlla ba yàlla gërëm ko am cër bu mu ko sédd yow nga xemem cër boobu noonu la dem di ziyaara ji nitu yàlla boobu noonu li waaw ki def nitu yàlla bi nitu yàlla nga yoreel ko boru farata julli boru farata te fas yéene woo koo fay yàlla moomu di dem ci nitam kooku soo yegg di dog bii moo dog ñu bari ñaata nit ñoo dem tey gàmmu gi ñuy ran di ziyaara boo demee màggal ga ña ngay ran di ziyaara te yor ay boru julli yu bari yuñ fas yéene wu la fay képp ku yor boru julli yoo fas yéene wu la fay yàlla booy ziyaara ji benn wali di dog ci yàlla yàllaa ngay xaar naan la gaawal ñëw fay sama waaw léegi yow effort bi nga def ba déplacé wu sol sa dàll dem jël oto dang-dangi ba dem ay kilomètres waaw loolu fay yàlla benn tiswaaram bii nga ko yoral moo ko gën a sedd léegi lan ngay uti ca nitu yàlla bële loo xam ne nii man nga ko yaakaar yàlla fay la ko wala defal la ko ci barke nitu yàlla bi te mënoo koo jëlee ci waxtu julli bii nga yoral yàlla pour fay ko boo koy def yàlla di génn ci yow yoral yàlla boru farata boo ko fas yéene wala fay dem ne yaa ngi ziyaare ji benn sëriñ wala benn nitu yàlla soo koy def di dog ci yàlla waaw boo koy def di dog ka zawri man alayhi daynu fardi walam yakun yuhimmuhu an yaqdi wa udda min dal xawf wa rajaau min daalimin amman lahu lqadaau wa udda limees na ci dogaate ci yàlla min za alxawfu ragal wa rajaaw ak yaakaar min daalimin ci aji tooñ amman lahu lqadaaw walis ki nga xam ne moo yor àtte yi bokk na ci liy dogaate ci yàlla ragal nit kuy tooñ ragal ko wala yaakaar ko ragal nga ko tooñaangeem yi nga xam ne moom lay tooñ ragal nga ko ba fàtte yàlla ci tooñam yi waaye tamit mi ngi tooñ nga xam ne mi ngi tooñ nga ànd ak moom ca tooñ ya ngir xemem la nga xam ne moom la yor ci loxoom moom tooñkat bi loo ci def yàlla génn ci yow tooñkat dangay fexe mu jugee ci tooñ bàyyi tooñ wala nga bàyyi ko dangay fexe mu jugee ci tooñ wala nga bàyyi ko waaye doo ñëw fekk tooñkat ba noppi nga koy jeyee ka tagg ka gërëm ka sant ka jaajëfal ka encouragé soo ko defee yàlla génn ci yow tooñkat danga naan ko bàyyil tooñ baaxul soo ko mënta bàyyiloo tooñ nga bàyyi ko waaye yaakaar ne boo waxee tooñkat bi dëgg la mu am ca wërsëg du la ko jox ak palak yépp du la ko jox tax nga koy jayee ka kaña ka yëkkatee ka tong-tongal soo koy def yàlla di génn ci yow wa hakada nusratu lil kuffaari wa adamu nusihi ala al abraari wa hakada niki noonu bokk na ci li dogaate ci yàlla an nusratu dimbale lil kuffaari ñeeli yéefar yi wa adamu nusihi ak ñàkk laay biir ala al abraari ci ñu baax ñi muy jullit ñi jullit boo xam ne foo ko fekk yéefar yi la lëkkalool moo leen di xelal moo leen di jàppale moo leen di dooleel ñuy gën di mën a dal ci kaw jullit ñi jullit boobu lëkkaloog yéefar yooyu bàyyi ay mbokki jullitam moom it dog na ci yàlla waaw dog na ci yàlla jullit bi nga xam ne nii ñi dul jullit la dem xaritoo lëkkaloog ñoom di leen dooleel di leen xelal di leen jàppale
ngir ñu gën a mën a am doole kàttan gu ñu xeexee jullit ñi nga bàyyi fa jullit ñi ñoom dimbale woo leen jàppale woo leen doole loo leen te yow nga ne jullit nga dèjà yow sa doxalin rek wane na ne génn nga ci lislaam sa doxalin rek wane na ne yow déconnecté nga ci yàlla ndax sa njullit gi bu doon dëgg la ngay dimbalee ñi dul jullit di leen ko doolelee da nga ko dimbalee jullit ñi doolelee leen ko wa man yakun mustahliyal tuubi fi talabi dunya ala alxasibi wa man yakun ak ki nga xam ne dafa nekk mustahliyal tuubi di takkaayoo coono fi talabi dunya ci sàkko àdduna ala alxasibi bokk na ci liñ limaale ci li nga xam ne nii luy dogaate ci yàlla la bii moor doy na war képp koo xam ne coono yi ngay daj pour am xaalis dajoo ko ci ut yàlla dog nga ci yàlla képp koo xam ne coono yi ngay daj pour gagner sa vie nii pour am loo lekk am loo naan am loo fajoo am loo sol am oto boo dawal am kër am nangam jaral la teel a yeewu fajar yéex a tëdd dang te yow boo demee ba dimanche jot munoo yeewu fajar ngir jullil yàlla ñaari ràkka yow dog nga ci yàlla ah yow lën ni nga yeewu 5 heures du matin ndax da ngaa war a liggéey bureau ba il faut 11 heures 8 heures fekk la fa mardi noonu mercredi noonu jeudi noonu vendredi noonu léeg-léeg sax nga boole ci samedi bu ci nekk 5 heures du la fekk ci lal loo gëmmentu lu say nelaw ñàkk a doy yow 5 heures nga yeew léegi nag bu dimanche jotee nga xam ne nii xëyiwoo da ngay nelaw ba 10 heures képp kuy def loolu dog na ci yàlla waaw dog képp koo xam ne yaa ngi toggoo coono ci wut àdduna coono boo xam ne toggoo woo ko ci ut yiw woo yóbbu ci sa bàmmeel dog nga ci yàlla wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduuni lay suñ borom wax maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yutcimuni inna allaha huwa razaqu dul quwwati l matin li tax yàlla indi la fi du pour ut dërëm du ut yére yoo sol ak loo lekk ak loo naan yooyu da nga koy dimbali ko pour mën a jaamu yàlla mais objectif yàlla bind ku nekk mooy pour mu jaamu ko yow nag bu fekkee sa objectifu dund mooy am alal am teraanga loolu noonu la nga toggoo ci coono boo xam ne nii ut yàlla jaralu la ko dog nga ci yàlla ñu dog ko bari léegi am jaral na ñenn ñi ñàkk seen bakkan damay am wala ma dee te yow mi nga xam ne jël nga sa bakkan bi nan mu koo tayle pour am wala nga dee buñ ñëwoon jihaata ngi doo gàddu jaasi doo gàddu jaasi ngir sa bakkan des ci tooru yàlla sa bakkan des ci waaru lislaam jaralu la ko waaye ngir am alal moom noo ko amee jaral na la lu ne ngir nga am ko loolu liy dogaate ci yàlla la bokk toggoo coono ci ut àdduna wa shay'in ahwana amma a'azza innahu lan yuhsina bi it beneen la de Cheikhul Haaj Malick nee na borom Ibris nee na bokk na ci liy dogaate ci yàlla wa taalibu dunya ak aji sàkku àdduna bi shay'in ci mbir moo xam ne ahwana moo gën a doyadi amma walif loo xam ne a'azza moo gën a tedd innahu kooku lan yuhsina deful lu rafet xam nga kee dafa toggoo coono moom ngir am alal mais li muy liggéey sax dagan na lam cey gañe dagan na mais kii nag moom pour am àdduna daf ko jaral donte lu xaraam la na def lu xaraam pour am àdduna képp koo xam ne jullit nga buy jaay sàngara dog nga ci yàlla jullit boo xam ne nii pour nga am xaalis da ngay fen dog nga ci yàlla jullit boo xam ne pour am loo dundee da ngay njaaloo jigéen ñi yor carte yëpp di jaay seen bopp dog nañ ci yàlla waaw ndax àdduna la ñuy utee lu gën a doyadi topp ko noonu nag topp ko lépp lu xaraam looy utee àdduna rek dog nga ci yàlla subhaanallah cay ak bari lépp lu daganul nga koy utee àdduna rek yàlla génn na ci yow àdduna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dane bu amoon valeur
bu toll ne mbaggu yoo fa yàlla, bu tolloon ne mbaggu yoo fa yàlla, àdduna ak li ci biir yépp bu tolloon ne benn mbagg yoo fa yàlla, valeur mbagg yoo rek fa yàlla, mu ne kon du fi jox yéefar toq ndox bu muy naan, da ko koy xañ. waaye xam ne àdduna amul solo moo tax mu bàyyi yéefar yi sax ñooy gën a ëppale ci àdduna, ndax àdduna ñàkk gi mu ñàkk solo. àdduna bu ñàkk solo boobu noonu nag doo ñëw fekk lu ñàkk solo nga koy utee àdduna, mukk doo ko def. bépp métier muñ ne la xaraam na rek dawal génn ci, dawal génn ca de. ubbi nga salon ñu ne la salon dafa xaraam, di létt ay mees, di tegi greffage, dawal bàyyi. soo bàyyiwul rek yàlla génn ci yow. noonu nga koy toppee ba mu bari lool. jëlal yi xaraam yépp nga teg, lépp lu la ci may àdduna rek yow dog nga ci yàlla. tey léegi xew na ñi bëgg a dugg ci yenn réew yi buñ demee bañ ñu génn leen dañ naan góor jigéen lañu, góor jigéen lañu. ndax boo ne góor jigéen nga mën nañ la may ay kayitu exil pour nga toog ci biir réew ma, ndax sa réew dañ la fa xatal. yéene def lu bon te xaraam te yées. képp ku dem ci réew déclaré ne góor jigéen nga, bañ jox la kayit dog nga ci yàlla, dog nga ci yàlla de. ndax benn yow li garaaw nag mooy diggante boobu ngay déclaré ne góor jigéen nga, bu la fa yàllay rey rek booy dekki góor jigéen la lay àttee nga am àtte góor jigéen. bu dul loolu bàkkaaru fen mi ngi nii taxaw di la xaar, te fen ngir am àdduna dagalu, dalay dog ci yàlla. kon képp ku déclaré ne góor jigéen la ñu jox ko kayit déconnecté na ci yàlla. waaw déconnecté nga ci yàlla. looy fen ngir am àdduna lu ko fi jaar. kayit boo xam ne boo ko amee yow sa conscience dootul tranquille mukk, sa damir sa conscience foo toll mi ngi naan la ah sa kayit yi xam nga ne fena la ko may de. loolu lu ko fi jar. lan moo la war a jaral ci àdduna ngay fen di wax ne góor jigéen nga pour ñu jox la kayit, te yow miy wax ne góor jigéen nga Sénégal bi nga fi nekkee yow yaa gënoon a mën a xeex góor jigéen. boo gisee góor jigéen sax gàddu yat, góor jigéen yi bon yi, góor jigéen nangam, bu ñuy marche nga marche, bu ñuy def rassemblement nga def rassemblement ngir dénoncer góor jigéen yi. yow mii nga dem ba benn circonstance nga taxaw ne man mii kooka ma doon xeex ca Sénégal bañoon ko lool, tey man moom laa. yaa ko yées ne moom, yow yaa ko yées ne góor jigéen ba nga doon dénoncer. te lan moo la ko yóbbee mooy bëgg sagarub këyit boo xam ne da ngay dee ba ko fi. bu fekkoon boo amee këyit bi sax dootoo deeti xanaa mu tane. bu fekkee boo amee këyit bi da ngay am alal da nga yaakaar ne mën nga ko am sax mu tane. mais ku la wax da nga boo amee këyit da ngay am alal. mën nga am këyit ba noppi keroog ba ngay jot sa këyit ba la oto di pël doo ko fekkee. lu nekk mën la gaar nga yóbbaale bàkkaar boo xam ne nii nga war a taxaw ci kanamu sunu borom subhanahu wa taala mu àtte la fa. loolu dara jaru ko, dara jaru ko. arrêté leen di déclarer ne ay góor jigéen ngeen ngiri këyit. baaxut, xaraam na, bon na, yées na. ñenn ñi nag dañ naan waaw dama koy déclarer xam naa ne bàkkaar la après ma tuub. bàkkaar kenn du ko programme sëñ Mor, bàkkaar kenn du ko programme. maanaam damay tooñ yàlla, tooñ ngaa ngi nii nga ne damay dem tooñ ko bu ma paree tuub. yenent bi ne ne waylun lil musriin, mbugal ñeel na ñi nga xam ne dañuy sax ci bàkkaar, xam ne lii bàkkaar la ba noppi ñu continuer di ko def. ñooñu yàlla du leen baal, da leen di duma. bàkkaar da nga koy def mais du nekk loo waajal. mu ñëw bett la nga def ko, bi nga koy def tayoo ko, après nga réccu tuub dellu ci yàlla fas yéene dootoo ko defati. waaye man naa dem ci frontière sàngam buñ ma waxee ma ne góor jigéen laa, yow yaa waajal bàkkaar bi nga def ko ba noppi ne naa ko def ba noppi après ma tuub. loolu mbokk yi moytandiku nañ ko moytandiku waay. nañ ko moytandiku, dara jaru ko, dara jaru ko. ku la koy baaxalal mu ngi lay baaxalal lu bon, ku la koy bonalal mi ngi lay moytandiku lu bon. lu bon la, lu yées la, lu xaraam la. ngal la waay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ittaqullaha wa ajmilu fi talab. ragal leen yàlla te rafetal seen utin. ragal leen yàlla te rafetal ni ngeen di utee. waaw nee na Jibril moom moo wal ci sama waaw déy ma wax ak man ne ma kat kenn du faatu lu dul li yàlla rëddoon ci sa jë danga ko jot ba noppi. mu ne Jibril ñëw na déy ma loolu wax ma ko. sama borom moom moo ko wax mu wax ma ko.
mu ne gannaaw nag yow doo faatu lu dul ne lépp loo waroon a jot di nga ko jot balaa ngaa faatu sallallahu alayhi wa sallam mu ne ragal leen yàlla te rafetal ni ngeen di utee te loolu bokkul ci rafetal ni ngay utee waaw layoo dëkk bu métti layoo dëkk bu dëgër tax nga dem di def bàkkaar bu la mën a yóbbu safara dara jaru ko toog ci dëkk bu métti sax ba dee fi moo gën dem di uti loo xam ne nii boo ca jotee mën na la jural du may sunu borom nañ ko moytandiku nañ ko moytandiku waaw nañ ko moytandiku rawatina ñu la ko ñu la koy woyofalal waaw non loolu xam nga bàkkaar la rek après bàkkaaru fen ngay tuub yàlla baal la ko sëñ bi bàkkaar deesu ko programme bàkkaar kenn du ko programme yow def nga ci sa xel fii ak temps sàngam danaa def bàkkaar sàngam après ma tuub yëgoo ne suñ borom bi nga xalaatee xalaat bi rek xam na ko yastaxfuuna min annaasi wala yastaxfuuna min allah wa huwa maahu nit ñi ngeen di nëbbu mais yàlla kenn mënu ko nëbbu ndax yàlla mi ngi ànd ak yéen yaalamu xaainatal ayuni wa maa tuxfi sudur li ngay xalaat sax yàlla xam na ko wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid maiyatullah googu subhanahu wa taala nga xam ne yàlla tout le temps mi ngi nekk ak yow li ngay xalaat wax agoo ko xam na ko mais boo ragalee yàlla moomu doo programme ne naa def bàkkaar su ma demee ci frontière sa ngam buñ ne ma loo doon ma ne góor jigéen laa pour ñu bàyyi ma jàll jox may këyit mais ku ragal yàlla du ko def ku ñeme yàlla rek ko man ku ñeme yàlla rek ko man ku ñeme yàlla rek ko man ittaqullah ay waay ragal leen yàlla sallallahu alayhi wa sallam neen ragal leen yàlla wa ajmilu fi talab te ngeen rafetal ni ngeen di utee rafetal leen ko waaw rafetal leen ko rafetal leen ko loolu entre parenthèse la li Cheikhul Hadji Malick wax wa taalibu dunia bi cheyin ahwana amma aazza innahu lan yuxsina loolu moo nu dugal foofu képp koo xam ne yaa ngi utee àdduna ci lu gën a doyadi àdduna déconnecté nga ci yàlla te bokk na ci li gën a doyadi looy utee àdduna mooy wax lu dul dëgg ngir am àdduna waaw wax lu dul dëgg góor jigéen laa te doonoo góor jigéen wax nga lu dul dëgg ku ko def rek déconnecté nga ci yàlla te ñu connecté waat la wóoru ndax yow yaa ko tey yaa programme déconnexion bi yàlla bëggul ku koy tooñ di ko tey nee na ñooñu moom il faut ma jëflante ko ñoom munqatiun man yaati bil amali min duni wajhi llahi dil jalali bokk na ci liy dogaate ci yàlla ngay jëf-jëf te yàlla taxut laa ilaha illa allah ngay jëf joo mënti jëf nag su fekkee da ngay julli te julli gi yàlla taxut mais nit ñee tax déconnecté nga ci yàlla su fekkee da ngay génne azaka di ko joxe ngir bëgg nit ñi tàgg la gërëm la jaajëfal la moo tax nga koy joxe yàlla taxut déconnecté nga ci yàlla su fekkee da nga bëgg a dem Màkka aji ngir ñu lay wooye alaajeeg ajaak découvrir Màkka ak Médine yàlla taxut déconnecté nga ci yàlla ba mu jeex lépp looy def ba ci saraxe bi ngay saraxe ba ci alquran ji nga yor kaamil bi di jàng loo ciy def te jëmm yàlla ji taxut déconnecté nga ci yàlla munqatiun man yaati bil amali min duni wajhi llahi dil jalali wa man asa fi xurumati llahi mithla al masajidi jafaafillahi kii tamit dog na ci yàlla kan wa man ak ki nga xam ne asa mi ngi mooy yàlla fi xurumatillahi ci bërëbu yàlla yi ñu war a wormaal ñu ne ko lu mel ne man lu mel ne lan mu ne mithla al masajidi lu mel ne jàkka yi jafaa becc ngal na fillaahi ci yàlla koo xam ne nii xalaatoo lu dul dem ba ca jàkka nga fay def lu neexul yàlla kooku dog na ci yàlla déconnecté na ci yàlla koo xam ne nii mooy yàlla da ngay dem ba màkk ngay mooy yàlla ca xurumu màkka ya ca kaaba ga nga fay mooy yàlla dog nga ci yàlla ku dem ba ci jàkka dafa mooy yàlla dog nga ci yàlla summa liwaatu wa kadaka darbu li maratin lam yakku minha danbu bokk na ci liy dogaate ci yàlla summa liwaatu topp ngóor jigéen Cheikhul Hadji Malick nee na képp ku doon góor jigéen déconnecté nga ci yàlla summa liwaatu am na jenn waay ji fi waxoon bii ànd sam ji koy jugee di xeex ngóor jigéen mu def benn émission toog di nar rek di teg nar yi neen naan mag ñi fi nekkoon waxuñoon dara ci góor jigéen te fi lañ ko fekkoon nari neen
bokk na ca lañ ko tontu woon bayit bii Cheikhul Hadji Malick ba muy lim yi dogaate ci yàlla jëlee ko ci borom Ibris da cee boole fu mal liwaatu topp ngóor jigéen góor goo xam ne dem na ba mu yàgg mu ne daal léegi moom li mu xemem mooy di ànd ak moromi góoram kooku déconnecté na ci yàlla mënatul am relation ak yàlla góor jigéen laa am naa connexion sama war munul nekk munul nekk su mal liwaatu topp ngóor jigéen day déconnecté nit ki ci yàlla waaw yow fekk luy déconnecté nit ci yàlla nga ne loolu laa yow nga ne loolu laa erreur la yubaasul maru ala ma maata alay ku ne ca la nga dee ca lañ lay dekki lu bon lu yées lu xaraam lu njaay xàlle lu mel ni ngóor jigéen nga ñëw ne man loolu laa te doonoo ko lan moo tax damaa bëgg këyitu lan yow bu fekkoon boo amee këyit bi sax dee dem aljana mu jar ko këyit sagarub këyit xottu këyit green card buñ lay jox wala xottu séjour buñ lay jox tax ngay fen di wax naan góor jigéen yées loolu mooy lan waa jullit dafay am dignité nag diggante mag rus yàlla tamit dama dégg Kasa Samb di koy defe naa sëñ Moussa Ka ko wax sikkim bu rëy lool sa yitte sew lool rusal ki lay xool rus yàlla jot na sikkim bu rëy lool sa yitte sew lool mu ne rusal ki lay xool rus yàlla jot na laa ilaha illa allah rus yàlla rusal ki lay xool rusal ki lay xool rus yàlla jot na rus yàlla ku rus yàlla da nga jomba def yenn yi wala ngay wax ne lenn li la ngir alalu àdd wa kadaaka nekk noonu bokk na ci li dogaate ci yàlla dara bu dóor li mar atin ñeel jigéen joo xam ne lam yëkku min ha dan bu deful dara loo ko dóoree képp ku am soxnaam tëgg ko pes te deful dara dog nga ci yàlla waaw fële ca suuratu nisaa bi yàlla di wax problème bu amee fa izuhunna wahjuruhunna fil madaaji'i ba yegg ci wadribuhunna mais dafa fekk am cause bu valable moo tax mu ne la bu fekkee solution la dóor nga dóor li jiitu waaral ndaw si fa izuhunna yedd ko delloosi ko su fekkee yedd nga ko delloosi dóor amu fa yoon ñaareelu étape bi mooy na nga ko tongu calal ba bu tëddee féete ndeyjoor nga féete càmmoñ am na ko xam ne boo ko defee loolu noonu lépp la nga koy wax dana ko dégg la nga koy tere mu bàyyi ko troisième étape bi mu ne la nga dóor ko doonte jël nañ waxu yàlla jooju léegi diaboliser ko ba léegi sax ay imaam ak ustaas ay firi naan non yàlla xam nga dóor waxul noonu di tàpparee teg rek yàlla dóor la wax ngeen nekk fi naan yàlla waxul nanga astaghfirullah yàlla wax ba noppi nga naan waxul nanga te li tax ñemewoo firi waxu yàlla ji mooy tubaab yi bañ nañ ko ñu ngi koy xeex féministes yi ñu ngi naan warul am tax yow mi nga xam ne yaa jàng diine ñemetoo wax ne yàlla moo wax dóor waaye yàlla waxul dóor ngir ne da ngay dóor ndaw si ngir sa coobare bopp mais pour solution la wax soo gisee ne mënatul nekk solution nga bàyyi ko waxuñ na farata la pour nga dóor jigéen foofu la wax ji nekk defal lii bu sottiwul nga def lii bu sottiwul nga def lii mais boo gisee ne boo defee lii day gën a yokk problème ba mais bul ko def jàllal ci beneen étape ba ca topp mooy woo ndaw si ay mbokkam say mbokk toog wabxathu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha ay képp ku yëkkati loxoom di dóor jigéen te ndaw sa deful loo ko dóoree dog nga ci yàlla waaw yonent bi loxoom mosul yëkkati ko di tegu ci góor wala di tegu ci jigéen sallallahu alayhi wa sallam jigéen dañ koy wormaal dañ koy jox cër dañ koy fonk su demee ba mënul ñàkk dóor la lislaam nee la bul dóor ci kanam bul gaañ loolu la wax éviter la loolu waaye jërëb kurfañ ne ko tépp ci kanamu jigéen tëgg pes weq booy pare rek di dog ci yàlla moom sa relation yàlla jeex na ngir li nga def ndaw si nii rek
wa minnatun ala al iyaali wal xasad ka misli aarifi l machiati xasad. bokk na ci lii doogee ci yàlla foo toll di ñax sa njaboot an leen waaw bu dul woon ak man du ngeen tekki, bu dul woon ak man du ngeen am lu ngeen lekk, bu maa leen defal lii, maa leen fayal seen njàng, maa leen nangam. foo toll di ñax sa njaboot maanaam di leen wax teraanga ji nga leen defal. soo koy def yàlla génn ci yow, déconnecté nga ci yàlla. dundal gi ngay dundal njaboot lu la war la. soo defee li la war ba noppi ne doo ca topp di leen ko fàttali, ndax am na koo xam ne loo ko defal boo ko fàttalee rek ray nga ko. nga wax koo xam ne loo ko defal boo toogee naan ko maa la defaloon nangam bu dul woon ak man nga nangam rek ray nga ko. njaboot tamit heure boo taxawee di leen ñaax di leen wax li nga leen doon defal rek yàlla génn ci yow. bokk na ci li dogaate ci yàlla iñaan. iñaan day dogaate ci yàlla iñaan. doga ndeysaan fekk yàlla joxe ba noppi nga ne ko waroo woon a joxe loolu mooy iñaan. yàlla séddale ba noppi nga ne ko waroo woon a séddale loolu mooy iñaan. wa jamu si dunia min alxaraami uququ walidayni wal arxaami. bokk na ci liy dogaate ci yàlla dafa ñëwaat mooy dajale àdduna ci lu xaram. ah këpp kees koo gis muy këpp katub kees rek dog na ci yàlla. sàcc alalu nit rawatina deniers publics lu ñëpp bokk. politiciens yi dog ci yàlla ak a bari ak seeni 4x4 yu xumb ak seeni étages yu kawe. alal jooju nga dajale ci lu xaram déconnecté na la ci yàlla. Cheikhul Hadji Malick nee na bokk na ci liy dogaate ci yàlla ñàkk fonk sa ñaari waajur. uquuqul waaliday képp koo gis respecté wul ndeyam respecté wul baayam déggalu leen yërëmu leen déconnecté na ci yàlla. képp koo gis tamit mu dogoo ak mbokkam wala arxam jubóowul ak benn mbokkam coupé na relation ak ñëpp moom itamit dog na ci yàlla. xanaa lii dogaatee ngi bëgg a bari waaw jaxasoo ñi nga xam ne tamit ay mahjubiin la ñu ni yiir la ñoo xam ne dara yàlla ne safu leen duñ waxtaane yàlla duñ julli duñ jàmm nga dem jaxasoo ñoom nee na ragaleef na nag nga dog sa digganteeg sa borom. ni ki noonu bokk na ci li dogaate ci yàlla mooy tàqale xulafaaw yi Seydina Aboubacar Seydina Ousmane Seydina Alioune tabaarakallah Seydina Omar xulafaaw yooyu nga nekk seen diggante di waaba ji ba di jaxase. am kenn koo gëm weddi ña ca des am kenn koy tagg di xas ñi ca des képp ku am pas-pas boobu dog na ci yàlla. waaw nga gis koo xam ne nee na saxaaba sàngam dong daal moom la gëm ñeneen ñi muy wax lu bon lu ñaaw jëm ci moom ñoom koo gis mu koy def rek déconnecté na ci yàlla. saxaaba yi ñëpp ngay wormaal jox leen ci rawatina xulafaa'ul arba'a. Seydina Aboubacar radiyallahu taala anhu iskay moo ci war a topp. Seydina Omar radiyallahu taala anhu iskay moo ci war a topp. Seydina Ali radiyallahu taala anhu iskay moo ci war a topp. Seydina Ousmane radiyallahu taala anhu iskay moo ci war a topp. akay saxaaba yi amul koy yëkkati am koy suufeel déedéet boo koy def rek di déconnecté ci yàlla. léegi nag ci la ñëwee di wax benn point ci yooyu di dogaate ci yàlla mooy dënge ñaari wayjur muy wax musiba yi ci nekk dënge ñaari wayjur. nee na àqu wayjur day tax àdduna dëddu la wan la ginnaaw boo amee àqu wayjur doo mën a réussir ci sa àdduna day doon gàllankoor ñeel la àdduna da lay bañ sooy wax kenn du la déglu da ngay ñàkk xorom sa ngëm yàlla day wàññeeku fu mu toll sa ngëm yàlla day wàññeeku su la sa wayjur gërëmul. nit yàlla yay dajee ci xadaratul ilaahiyya di ñaan kenn du la ñaanal yërmande yàlla bu la yàlla bu wayjur gërëmul. ñeent yi mooy musiba yi nekk ci dënge ñaari wayjur bu xolu wayjur tàngee ci yow àdduna dalay bañ àdduna dalay wan ginnaaw sooy wax kenn du la déglu sa ngëm yàlla day wàññiku nit yàlla yay dajaloo ca xadaratul ilaahiyya di ñaan yow doo ca bokk yow duñ la boole ci seen ñaan. mu ne buñ la gërëmee contraire loolu moom mooy am mooy bu fekkee wayjur gërëm na àdduna day ubbeeku ñaxal la buntu àdduna yi ubbeeku teraanga yi ubbeeku tout ça lépp tegu ci sa loxo. su wayjur gërëmee su fekkee da ngay wax boo waxee nit ñi danañ la déglu su wayjur gërëmee sa ngëm yàlla day yokk bu wayjur gërëmee nit yàlla yi buñ dajee ci xadratu ilaahiyya dañ lay ñaanaleel
lii la Cheikhul Hadji Malick radiyallahu taala anhu wax. kon sunu waxtu jeex na foofu la ñuy yemale waaw foofu la ñuy yemale yi dogaate ci yàlla def hadiye jël hadiye jox ko nit yàlla te jëmu yàlla taxul day doge ci yàlla ñaan ci barke nit yàlla te jëmu yàlla ji taxul day doge ci yàlla dem di ziyaare ji nit yàlla wala sëriñ te yor boru julli boo fas yéene wala fay day dogaate ci yàlla ragal tooñkat wala nga yaakaar ko ba doo ko bàyyiloo tooñ ngir ragal mu am lum la xañ wala yaakaar lum la jox loolu tamit day dogaate ci yàlla dimbale yéefari bàyyi jullit ñi day dogaate ci yàlla di toggoo coono bu bari ci ut àdduna te toggoo woo ko ci jaamu yàlla day dogaate ci yàlla di utee àdduna lu gën a doye di àdduna lu mel ne fen ak rambaaj ak sàcc ak njaaloog yooyu ngir am loo cay jëlee ci wàllu àdduna day dogaate ci yàlla di jëf-jëf te jëmmu yàlla ji taxut day dogaate ci yàlla dem ba ci xurmay yàlla yi lu mel ne jàkk nga fay mooy yàlla day dogaate ci yàlla ngóor jigéen day dogaate ci yàlla dóor jigéen ju deful dara day dogaate ci yàlla ñax sa njaboot bu dul woon ak man du ngeen tekki du ngeen lii day dogaate ci yàlla iñaan day dogaate ci yàlla dënga ñaari waajur day dogaate ci yàlla dogoog say mbokk day dogaate ci yàlla tàqale xulafaawul arbaa day dogaate ci yàlla lii la Cheikhul Hadji Malick indi ci téereem bii di faakihatu tulaab wala jaamiul maraam jukkee ko ci téere bale di Ibris Cheikh Abdul Aziz Dabakh bind ko mu jeexal buntu ba ne yaa rabbana yaa xaalixal jibaali bikal maadu min zihil xisaali yow yàlla mi bind montagne man El Hadji Malick maa ngi tàllal loxo di ñaan nga musal ma ci jikko yii est-ce que ak a xamoon yàlla ak a xam yàlla Cheikhul Hadji Malick moo tax fu mu toll rek day ñaan yenn yi bu ko waxee da ngay gis ci saa si mu dugal ñaan waaw dugal ñaan xoolal fale waqbal shafaatuhu fiina walam nudami ca xilaas ba muy wax yenent bi yàlla ëllëg dana ko ràmmu la moom sallallahu alayhi wa sallam waaye mi ngi demandé yàlla ne ko yàlla ràmmu yenent bi sax yàlla nga nangu yàlla nga ko nangu yàlla nga nangu ëllëg yenent bi bu nu bëggee ràmm pour mu ràmm ñu ngi lay ñaan nga nangu ràmmam xoolal mu wax jooju rek moo tax lii waxu ko nii rek jàll waaye moom mi ngi jël seetu teg ko ci kanamam ne jikko yii di dogaate ci yàlla mbaa man dund ma ci benn yàlla maa ngi lay ñaan yow mi bind montagne nga musal ma ci jikko yi maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jikko yi summa salaamaani ala almahdiyi wal ali wa sahbi muziri lxayi maa daama yaxtaaju ilayka daaci yaa mubdia al ajnaasi wal anwaaci warda an ittijaani wal wasaa'ili min baynina wa baynahu al afaadili wa man taallaqa bihim taalluqa wa ahli lislaami jamian mutlaqa daf ko daanale ay ñaan rek tabaarakallah ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la ñu indiloon ci mbindum Cheikhul Hadji Malick di ko barkeeloo ci weeru gàmmu gi yàlla nañ ko fekkee déwén ba àndaatal ko yéen comme ni ñu koy defee at mu nekk waaye lii ñu fi lim nii ku nekk na ci xool bopp soo gisee ne am na benn boo ci doon def gaawal suy émission biy jeex demal nga sangu ba set ca ngaayal cet ni ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah tuubaat tuub gu bees fas yéene loolu dootoo ci dellooti mukk waaw loolu ku ne na ci bàyyi xel yàlla nañu yàlla musal ci lépp luy dogaate ci yàlla lépp luy tax ñu jege suñ borom yàlla ñu yàlla wërsëgal ñu mën caa nekk seen mbokk Sarrmakhtar Sarr la woon ci Axirou Zaman ba beneen jotaay ci Axirou Zaman wasalaam xeek tànk bu gudd ak barke xooleek alal du tee ñu xëy la tàgge xam-xam bu rëy ci yàlla mbaa ci duniya du la fegal bàmmeel yaak laaj teem